mais Pape Cheikh Diallo vraiment man li ma xam ci moom xam nga nit ku ne aussi da ngay seede li nga gis nit da koo xam ne personnage public boo xam ne ñëpp gis nañ ko yàgg na ci paysage médiatique bu Sénégal man mosuma dégg Pape Cheikh mu wax lu ñaaw wala mu xaste wala mu wax lu bon donc bu demee ba àdduna dem ba kii nattu dal ko li xew-xew dafa am façon attaque yu ñu koy attaqué yoo xam ne dama jàpp ne dafa ëpp quoi et puis àdduna moom comme dit Emmanuel Kant loo bëgg a def nit ki rek xool ko ci sa bopp. maa ngi dégg benn kilifa bu tudd Serigne Momar Diagne bu dëkk Louga mu def benn vidéo bu am solo mu wax ni wax ji yëpp ku nekk boo ko xooloon ci sa bopp wala nga xool ko ci sa rakk wala nga xool ko ci sa papa wala nga xool ko ci sa yaay dina am neneen noo ciy waxee te loolu mooy dëgg ñiy wax ñëpp di yàq ak di wax ju bon rek di xóotal bu doon seen rakk la wala seen mag. salaamaaleykum patriote yi nuyu naa tout le monde jox leen seen wàccuwaay Yérim fi nga daaneele lay jëlee nga ne Pa Omar Diagne nee na lii nañ koy traité loo bëggul ko def sa mbokk boo ko def mbokk jàmm comme daloon sa yaay wala sa papa wala sa rakk doo ko traité nii. Pa Omar Diagne nag ku bari xam-xam la man dama koy déglu yàlla dimbali na ko am na xam-xamu alxuraan am na xam-xamu saa français waaye bu dee moo wax lii dafa daanu parce que comme ni mu ko waxee Omar Diagne ndax buñ la ko wàlloon tey masalan fi ñu la koy wàlle mooy su Pape Cheikh Diallo takkan soxna wala Kader takk soxna tàggoog moom wàllu ko feebar bi yow Baye Omar Diagne nga takk ko feebar boobu dal la ndax di nga waxee nii te loolu mën naa dal nit wala ñu wàllu ko sa doom wala ñu wàllu ko sa rakk wala ñu wàllu ko sa jarbaat kon doo am réaction bii nga am léegi Cheikh Yérim tàgg na Pape Cheikh nee na yàgg na ci médiage paysage médiatique bi kenn mësu ko dégg mu wax lu ñaaw kenn mësu ko dégg mu wax lu bon nit ñi acharné wu ci moom dañoo soxor déedéet Yérim yaa ngi jaawale lu bokkul de xam nga wax ju neex ba pare di def lu bon ci suuf loolu maanaam di wax lu bon sax te baax a ko gën maanaam masalan toog di saaga wala toog di xaste lu bon la de dama koy ñaawlu te yem ca loola wala nga dem di tux yàmbaa yem ca wala nga dem di jël drogue te yem ca sa bopp nit ñi xam ne yow mi ab sulaar nga loroo kenn sa bopp ngay lor moo gën fuuf li Pape Cheikh Diallo doon def parce que toog ci télé bi di ree di kaf ñu naan nit ku baax la ba pare yor na feebar boo xam ne yow ci sa biir wax nga ni kum dal sa àdduna yàqu na ndax lu naqaree faj la kenn mënu koo faj da nga koy calmer rek mu yor feebar bu mel noonu di wër di ko wàll ay nit ñooñu di wër di ko wàllaat ay nit nga bëgg ni ku baax la nit ñi dañoo soxor moom moo soxor moom Pape Cheikh moo soxor parce que moo yor feebar boo xam ne kum dal mën na maanaam sa àdduna yàqu na mu amoon maanaam yéenay tasaare ko ci réew mi la amoon parce que koo jàpp mu ni sama gel la woon koo jàpp mu ni am naa sida Pape Cheikh sama gel la woon léegi tey ñooñu am nañ jabar ñooñu peut-être génn am nañ ay gel seen gel yooyu mën na noo dajeeg geneen góor wàllu ko geneen góor kooku dajeeg beneen gel wàllu ko beneen gel boobu dajeeg beneen góor wàllu ko yow Sénégal gépp mën na noo dem ba sida Pape Cheikh def lu bon lii nga toog naan ku baax la woon ak mosuma ko dégg mu wax lu ñaaw ak nit ñi dañuy acharné wu ci moom nit ñi dañoo soxor moom moo soxor Yérim am nga doom tey sa doom bu ko feebar bii daloon doo waxee nii nga waxee suñ ko testé woon mu am sida te xamoo fu mu ko jëlee rek di nga am problème rawatina nag ñu testé ko mu am sida muy góor jigéen ñun da doon ànd ak Pape Cheikh Diallo kon boo tëddee doo nelaw li ma wax Baye Omar Diagne it laa lay wax tey bu Kader bàyyi woon soxna wala Pape Cheikh fekk wàll na ko sida nga jël ko te defoo test bu mu wàll la sida doo yàq sa àdduna kon kenn mënta défendre Pape Cheikh moom toog di wax lu baax ak toog di ree jëf lu baax da koo gën li mu doon def moo gën a garaaw toog ci télé bi di xàqtaay di ree ñu naan dafa nitu jàmm la nit ku baax la te miikar la mi ngi rey ay nit ci suuf mi ngi yàq àdduna yi nit ci suuf looloo gën a bon fuuf maanaam wane li nekk ci yow moo gën sulaat ba dem ca baar ba naan ba mandi dem néegam tëdd loolul kenn loolu ko. salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen baalu àq di leen baalu àq di jéggalu di tub tey moom ku nekk xam na ni sax waruñu woon a nekk ci téléphone yi ndax tey la ñu aye tey la dëkkub Mbuur wala lii ñu war a dem ca bis ba bu soobee yàlla lépp luñ fa war a mën a wane rek dinañ leen ko wan ndem soob na yàlla liñ ci mën danañ ko def déglu nañ nag sëñ Mor Kébé xaw ma ndeysaan mu wax waxu responsable waxu kilifa waaye nag sëñ Mor li nga wax lépp am na solo waaye ñun ku ñu yab rek as joon na tax parce que ñun dossier as jàppoon nañ ne as mbonam yam na ci jëmmam mais bu ko bëggee lawal yaatal ko ba yegg fii nii
day xaw a salti bu fekkee As mën naa jóge biir Touba di dem Mbàkke di fa séq ak góor ku góor kooku di ko fekk ji Dakar ñuy séq muy ab agence Senelec As yegg si ba ñuy jëfandikoo dorog ngir mën a pérectionné wu non As loolu kéemaan la As rek ka ñu yablu gis naa nag yéen sama mbokk chauffeur si ndax samay mbokk ngeen am si ñenn ñuy dugg si panel bi di alerter di def nag bis bu ngeen fi menacé nit war a ngeen wax ko dara wallahi cyber ngeen jëm di gërëmati nag ci 4 avril bi suñu force de l'ordre yi ñu ngi def liggéey bu am solo di démasquer ay réseau yu doy waar surtout ma cambriolage bi amoon ci banque bi maanaam 16 individus yoo xamante ni teg nañ leen loxo ñu ngi liggéey bu am solo di leen gërëm si lii bi nag di leen gën a dooleel di leen ñaax réew mi changé na toog waaw ñun ñooy force nii dañoo bari doole noonu di menacer nit ñi génn leen gis naa leen nag man nag képp ku dugg ci sama panel wax ci loo war ta wax yéen xam ngeen ko réew mi changé na de réew mi kenn moomu ko réew mi dafa delluwaat ci loxoy boroom mooy am réew day tegu ci càllalay justice am réew day tegu ci càllalay nit ñu am tooñ la nga am fitug jóg dem ci yoon tappale yi ngeen nekkee baleen ko ngeen ni duñ ko wax dem ba grève boo xamante ni ñi nga séqal grève bi ñoom jeexal nañ grève bi nga ni doo jeexal grève bi loolu si lan ngeen ko teg ak lan may alerté waat nag conférence de presse bi day am après si kanam xam naa nag day dajeg ndajeb Ousmane Sonko bi luñ si mën a jël après nañ ko jël partagé ko si Aline Sall dina leeral si lu bari nag si aide à la presse beeg yooyu noonu yëpp dina ci wax publier ko ñu xam parce que nag transparence lañ ñu yàgg wax waaye Aline Sall di la alerté nag théâtre ba ma doon xeexal parce que man théâtre kat yi chaque jour man leen dama leen a tëg bët ndax li yàqu ci réew mi tappale yooyu dañ see bokk feebaru VIH sida bi nga xam ne nag ñu ngi koy xeex pour leeral ko kenn joxu leen feu vert pour ñu dugal ko si théâtre bi nañ waxante dëgg su ngeen bàyyee nag ba ñoom théâtre kat yi ñu jël ko bii jàll si bete bi ci fee bi noonu bu jàllee danañ ko jël woyofal ko ñàkkal ko fay ba sensibiliser leen ñàkkal fay nit ñi ni lii du dara bu boobaa dinañ ko lambal bu ngeen dogul cordon boobu nag di ngeen réccu dina fekk jëf wees parce que théâtre kat yi ay tappalekat lañ te gis nga temps yi nit ñee patt pataaral fexe leen ba dog cordon boobu lii la am ci lu may nga naan ay je suis nangam boo ko nekkee nga dem sa association boobu ngeen nekk ca ñun góor la ñuy wër waruñu jigéen da rek dama jaaxle réew mi jaxasoo nit ñi jaaxle chaque jour ñu convoqué nit démb laa dugg Facebook gis sa benn information bi nga xamante ni mooy loolu mu ñëw naan je suis boo nekkee aana nga dem wëri ko feneen sama live bu fi defee publicité boobu ñun suñu live bii xam nga lan lañ fiy def jéem a oo xale yu jigéen yi nga xamante ni ay femme battante lañ bëgg nañ dara ci seen bopp. pour 10 000 francs lañ leen fay pour tëddee leen loolu enquête yi wane na ko à Saint-Louis. 10 000 francs imagine toi 10 000 francs mu jaral la nga dugg ci loolu nga xam ni kon mbir yi nekk na lu doy war loo xam ne. salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen baalu àq maanaam man mënumaa comprendre quoi ñi nekk ci douter ci mbirum Pape Cheikh Diallo di douter di xalaat di calculer ndax lii gëm naa ko gëmuma ko benn médecin en service dañ koo defaloon interdiction de sortir du territoire lañ ko defaloon waroo génn dëkk bi waa ji bëgg a jéggi barrière yi pour dem dañ ko waxoon waroo génn aéroport lañ ko jàppee xam nga lu tax ñu jàpp ko mais nag moom da doon tenter pour suicider wu pour rey boppam mu ngi nag ñu hospitalisé instant yi may wax ak yéen dañ ko hospitalisé maanaam wax ngir nit ñi mbirum góor jigéen nangam ni amul ku ko yéene nit te li sëñ Mor Kébé moomu wax mooy dëgg de képp ku toog naan diw dañoo war a am ñu mag si nit wax xamoo li xew li am l'heure est grave googu ñuy wax li am dafa yéeme mooy lu kenn mësta yaakaar si àdduna moo am te ñii li tax mënatuñoo deltu ginnaaw fi gën a am doole lañu dugg ñun mu metti ñu ñuy maslaa rek nga jàpp fa kon boo reculer dangay yeb nit ñi dossier bi day egg li ngeen war a poser question nag du am naak amul question bi ngeen war a poser mooy kan mooy Pape Cheikh Diallo Pape Cheikh Diallo nan la fi amee doole nan la fi mel ni Pape Cheikh fan la egg ba nga xamante ni tey lu ñu yëkkati ni Pape Cheikh Diallo démb rek ñu ngi dégg cité mixa coow li fi amoon ci dossier boobu ñu tuddaat ci turu Pape Cheikh Diallo léegi du ngeen lijjanti Pape Cheikh Diallo pouvoir bi mu amoon ban link la amoon ak ban doole la amoon ak ban capacité ngeen débat ci loolu te jéem a xool nan lañ war a def ñun ba suñu njaboot gi ñu jot a am nan lañ leen di réserver bañ saf dëggi-dëggi góor saf dëggi-dëggi jigéen ñi mat jigéen góor ñi mat góor ñi di def yëfi góor jigéen ñi def yëfi jigéen góor ñi di takki góor ñi yam ci sol yére yam fa jigéen ñi yam ci takki jaaro takki lam takki fer yam ca mais bu ñu demee ba li góor ñu jàpp góor ñu fekk ci ndigam fer nga xam ne l'heure est grave góor di takki jaaro góor di lëmbal ak a xeesal ak a rocci tuñ yooyu la ñu war a xeex dindi ko suñuy doom xale bu góor taxaw di doo gone gu ndaw di salanse wooyu jigéen di ci miijoo ko baaju yooyu yëpp dañ ko dagg waaye nag loi bi ñëw na dégager fi yooyu yëpp ñi koy promouvoir est-ce que du ngeen tiit ci seen bopp du ñu tiit ci suñu bopp man pour man li xew nii scandale gënu koo rëy
ngay laam-laamee dëgg laam du dëgg gëmaguma ko ñu ne la am na ko ci doon waaj a xaru ndax dañ koo tere interdiction de sortie médecin en service la ñu tere ko génn réew mi kon gars yi yëg nañ document yi placé nañ lépp lan moo teex nit ñi ngeen di calculer seen xel yi naan lu tax ñu yëg ni ñoom góor jigéen lañ dawuñu génn réew mi da ngeen a foog ni aéroport da ngay ñëw rek amoo visite médicale amoo dara rek ñëw jàll da ngay am visite médicale dañuy xam maanaam yow miy génn kan la ban feebar la dal dañuy xam say jàngoro xam lépp aéroport du noonu nga fay jaaree di te bu ñu xamee ne yaa ngi VIH sida yow danañ xam bàyyi ba ñu leeral parce que période bi amoo droit sorti territoire parce que nit ku ne rek sa carnet médical da nga koy boole waale sa sooy dem leen gëstu ji loolu am solo